sëriñ saalihu mbàkke mi ngi gane àdduna bisub àllarba fukki fan ak ñett ci weer wi di weeru digg ci atum 1333 ci gàddaay gi àllarba fukki fan ak ñett ci weer wi di weeru digg ci atum 1333 ci gàddaay gi ci dëkk bu sell boobu di njaareem dëppook mercredi 22 septembre 1915 mercredi 22 septembre 1915 sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke doomu soxna Faati Jaxate la ak ku baax ki sëriñ Touba Xaadimu Rasuul keroog bi mu feeñee jamono ci njaareem sëriñ Touba Seexul Xaddiim sëriñ Mouhamadou Diop Dagana la woolu ngir yónni ko ci soxna Faati Jaxate ngir mu dem fa kooku feeñ jamono wutal ko aw tur sëriñ Touba Seexul Xaddiim mi ngi doon wax sëriñ Mouhamadou Diop Dagana bu demee mu tudde ko Saalihu sëriñ Mouhamadou Diop Dagana moo wutali woon aw tur kii di sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke ba mu demee mu tudde ko Saalihu ginnaaw bi sax def na ak way ci feeñu jamono sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke googu ñu teewlu way yi ci sëriñ Mouhamadou Diop Dagana defoon ginnaaw bu mu wutalee sëriñ Touba Cheikh Saalihu aw tur ba noppi صالحا باخ لنا جار به صالحا أبقاه صمصا في شمع داره يسقل منه وجهه كالها أبقاه مكملا له هديه mubarakan musahahan saaliha sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke am nañu mbokkal kii di soxna Faati Jaxate ñu ràññee ci sëriñ Abdul Quddus Mbàkke ibnu soxna Faat Jaxate ibnu Xaadim Rasuul soxna Tahiratu Mbàkke bintu soxna Faat Jaxate bintu Xaadim Rasuul ak sëriñ Abdul Baaxiyu Mbàkke ibnu soxna Faat Jaxate ibnu Xaadim Rasuul ak moom sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke ibnu soxna Faat Jaxate ibnu Xaadim Rasuul kon ñaar ñu góor la bokkal waajuru jigéen ak kenn ku jigéen ak moom muy ñeent te dal lii di alxuraanul karim waajuram sëriñ Touba Seexul Xaddiim moo ko laaj lu ci njaareem dalal ko lii di alxuraanul karim ci dëkk bu sell boobu di njaareem ginnaaw bi nag la woolu nijaayam sëriñ Xamsatu Jaxate jébbal ko kii di sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke ginnaaw bu mu ko waxee nag ay wax ci moom ci biir daara jooj nag am na kuñ doon wax sëriñ Alsaan Jaxate moo jàngal kii di sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke alxuraanul karim ba mu bind lii di kaamil bi ci ginnaaw bu fi sëriñ Touba Seexul Xaddiim bàyyi ko lu ko jiitu nag kii di sëriñ Touba Cheikh Abdul Ahad Mbàkke sëriñ Sohaybu Mbàkke ak kii di sëriñ Abdul Samad Mbàkke ñoom ñeent ñooñu fekkante nañ ci daaray sëriñ Amsatu Jaxate jooju waaye nag laata sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke di bind kaamilam mook sëriñ Sohaybu Mbàkke fekk na kii di Cheikh Abdul Ahad Mbàkke bindub kaamilam ba noppi waaye seen nijaay jooju di sëriñ Amsatu Jaxate nag dafa téye woon kaamilub Cheikh Abdul Ahad Mbàkke ngir bëgg nag bu ñaar ñiy bindeeb kaamil ba noppi mu fob ñetti kaamil yi jébbal ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim laataa ñaar ñii di bindub kaamil muy sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke ak kii di sëriñ Sohaybu Mbàkke sëriñ Touba Seexul Xaddiim génn lii di àdduna lool moo tax kaamilub Cheikh Abdul Ahad Mbàkke sëriñ Touba jotu ci waaye ginnaaw bu fi sëriñ Touba Seexul Xaddiim bàyyikoo nag la sëriñ Amsatu Jaxate mi nekkoon seen nijaay fop ñetti kaamil yooyu jébbal seen mag ja Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke kon kaamilub alxuraanub sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke lañ ko jébbal ci Tundoodi keroog bi sëriñ Amsatu Jaxate ñëwee ci Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ci Tundoodi dane ko kaamilub Cheikh Abdul Ahad Mbàkke mi ngi nii bu sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke mi ngi nii ak kii di sëriñ Sohaybu Mbàkke seen waajur Xaadim Rasuul nag lii la ma santoon ci ñoom gisatuma seen waajur yi nag yow mii yaa fi seen waajur kon kat ñoom ñett ñii seen ñetti kaamil yaa ngi nii kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke jëlaat na kii di sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke wàcc ko ci daaray Tundoodi jooju ci ku ñuy wax sëriñ Ahmadu Muxtaar Jeng bu Guyaar mu wéyal am njàngam moom sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke ci jëmm jooju sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke def na ab diir ci dëkk boobu di Tundoodi ci loxoy sëriñ Ahmadu Muxtaar Jeng bu Guyaar ginnaaw bi nag la ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke jëlewaat ci loxoy sëriñ Ahmadu Muxtaar Jeng bu Guyaar jox ko sëriñ Habibu Mbàkke imam ngir mu wéel am njàngam ci wàllu lii di xam-xam ginnaaw sëriñ Habibu Mbàkke imam ci Tuubaa yóbbuwaat nañ ko njaareem nag ci sëriñ Muhammadu Dem bu njaareem gën a wéyal nag lii di am njàngam ginnaaw sëriñ Muhammadu Dem bu njaareem itam sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke dem na ci ku ñuy wax sëriñ Moor Saasum Jaxate sëriñ Moor Saasum Jaxate mii nag moo nekkoon caatum Baay Xaalima Jaxate Kala kon ci kii la sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke mujjee jànge mu del si waat Tundoodi nag ci loxoy magam Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke moo ko jël fas yéene koo tarbiya ndax la waajuram wax Xaadim Rasuul kat defoon ci moom moomu mu fas yéene koo def ci ay rakkam Cheikh Mamadou Moustapha jaarale ko fu ko waajuram wa jaarale woon muy tàmbalee sanc nag lii di ay dëkk ci atum 1934 la ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke jox ndigal mu dem sanc dëkk bu ñuy wax Lumbel Sayel ci atum 1934 boobu ba nëgën itam la sanc dëkk bu ñuy wax Gotto sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke sanc na dëkk bu ñuy wax Gel sanc na dëkk bu ñuy wax Ndokka sanc na dëkk bu ñuy wax Ngéejaan
Ngujaan sanc na fu ñuy wax Geloor moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke sanc na fu ñuy wax Njenne sanc na ay daara itam ci dëkk bu ñuy wax Ngaabu sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke sanc na fu ñuy wax Ñaaru sanc na itam fu ñuy wax Daaru Salaam ba tey ci sancub sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke sanc na fu ñuy wax Njàpp Ndal ak Xabbaan sanc na fu ñuy wax Lagan sanc na itam fu ñuy wax ay daara ci dëkk bu ñuy wax Njurul Xelkom itam moo ko gor ci fukki daara ak juróom ci atu 1990 jàpp 1991 ci atu 1992 itam lañ sanc quartier bii di Jannatul Maxwa fa la hôpital bi gën a rëy ci Touba sax nekk lu ëpp itam ci ak njabootam itam ci gox boobu lañ dëkkee di Jannatul Maxwa sanc na itam beneen quartier ci Touba itam muy Touba Njaareem moom lañ doon wooyee Borom Mbuur moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ak yeneen i dëkk yu sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke gor ay daara ndax ku lim li sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke def daa juum ci dëkk yooyu mu sancoon ci nekkinuk Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke lépp lu fa masaa ñor nag kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke la koy jébbal ndax sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke kat xam ne soxlawul dara te bis dana ñëw lépp lum soxla ñu saafaraal ko ndax kat ci loolu la ko magam ji Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke tàggat mu nekk nag ku Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke préparé ak mbooleem nag magam yi nga xam ne nii ñoom la nekkoon ci seenu xilaafa mu sax nag di liggéeyal Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke jàppe ko comme Xaadim Rasul ba ci atu 1945 magam ja Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke génn lii di àdduna sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke foobaat léppam jébbal ñaareelu xalifa waajuram di Cheikh Mamadou Fadal Mbacke def ko sax nu raw ni mu defoon Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ndax xam na ne kat bis dana ñëw ñëpp yaakaar ko mu sax ci Cheikh Mamadou Fadal Mbacke di ko liggéeyal jàppe ko itam comme Xaadim Rasul ba ne fi Cheikh Mamadou Fadal Mbacke bàyyi ko ci atu 1968 mu jël léppam nag jox magam ji nga xam ne nii ñoo bokk benn maam muy njaxate te itam lu ëpp ci ak ndaw itam ñoo ko defandoo muy jàng alxuraan te ñoom ñetti itam la seen nijaay ja fobandoo seen ñetti kaamil yitandoo seen mag ji Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke te bari na faneen ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha itam fuñ jaar àndandoo fa itam ci wàllum njàng waaye bi Cheikh Abdou Lahad Mbacke toogee lii di xalifa général des mourides itam mu koy xoole nam doon xoole Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Cheikh Fallilu Mbacke ba ci moom Cheikh Abdou Lahad Mbacke def ko ne waajur boole koog itam def ko mag di ko liggéeyal sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke soxlawul dara nammul dara ndax xam ne ne kat bis dana ñëw lépp lu mu soxla muridi saafaraal ko ci loolu nag la sax ci ay ron magam ba ni fi sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke bàyyi ko mu topp nag magam ja Cheikh Abdou Khadir Mbacke yàgguñu dara kii di Cheikh Abdou Khadir Mbacke génn àdduna sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke mi ngi toog xalifa général des mourides bisub dibéer fukki fan ak juróom ñaar ci weer wi di weeru korite ci atum 1410 ci gàddaay gi dibéer fukki fan ak juróom ñaar ci weer wi di weeru korite ci atum 1410 ci gàddaay gi dëppoog muy dimanche fukki fan ak ñett ci mois de mai ci atum 1990 dimanche fukki fan ak ñett ci mois de mai ci atum 1990 mu wuutu magam ja Cheikh Abdou Khadir Mbacke murit yépp nag di ko xoolee Xaadim Rasul mu tàmbalee liggéey nag moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ngir nag lu jariñ murit yépp mu jaar nag fa ay magam jaaroon fas yéenee taxawu nag lii di dëkk bu sell bi di Touba ci wàllu liggéey mu dolli nag lii di quartier Touba yi ba mu gën a bari ngir taalibey waajuramam yi mën a am lii di kër dëkk bu sell bii di Touba sëriñ Touba Seexul Xaddim ak daaru la fi bàyyi woon ci misaal benn kër rek la fi bàyyi woon am na sax ay ñenn ñu fi dëkkoon waaye daanaka rek mënoon nañ ko jàppe génn kër muy kër sëriñ Touba Seexul Xaddim gi kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke bi mu fi nekkee dëkk bi kenn nattu ko daanaka daarul Xuddoos rek moo ëppoon li muy dox ci ak nekkinam ndax sax booba mënoon nañuy wooyee daaru Xuddoos lii di Touba bi Cheikh Mamadou Fadal ñëwee nag la natt lii di dëkk bi di Touba tàmbalee joxe nag lii di kër yi ku bëgg a dëkk ñëw dëkk ci atum 1958 ba atum 1968 Cheikh Mamadou Fadal Mbacke 20 000 parcelles la fi natt bi ko sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke wutoo ci jal bi moom tim wéel na natt yi ngir muritu sëriñ Touba Seexul Xadiim yi mën a am lii di kër moom 80 000 parcelles la nattoon ci atum 1968 ba atum 1989 bi Cheikh Abdou Khadir Mbacke toogee ci jal bi yàggu fi dara ndax fukki weer ak benn yu teg ñaari fan rek la toog ci xilaafa gi laataa muy tàmbali ab liggéeyam suñ borom jël na ko sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke bi mu ñëwee toog jal bi moom tim fa ay magam jaaroon rek jaar na fa fas yéene yokku nag dëkk bu sell bii di Touba ba muriti waajuram yi mën a am fuñ dëkk mu dooli nag 101 000 parcelles ci atum 1990 ba 2007 101 000 parcelles la sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke natt ngir séddale ko muritu sëriñ Touba Seexul Xadiim yi mu taxawu gone yi am ci ñoom yërmande ba tax na gone yépp nag suñ borom xiir leen ci sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke mu liggéey loo leen nag ci wàllu daayira lu jiitu nag sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke di toog xalifa général des mourides daayira am na waaye nii daayira yi baree ba xiir ko ci ndaw ñi ba ndaw bu ne taxawal li di daayira sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke moo tax ndax bëgg gum bëggoon gone yi ak yërëm gum yërëmoon gone yi ba tax na suñ boroom xiir gone yi ci kawam mu gën a ñoŋal nag dëkk bu sell bi di Touba ci titre foncier boo xam ne ni magam ja
Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke bàyyi woon na ko fi ba Touba gën a dolleeku ci wàllu kaaraange lii di kaaraange itam dolliwaat na ko ndax bi fi sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke di nekk poste gendarmerie bi rek la fi bàyyi woon waaye sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke moo fi indi nag lii di poste police bu jannatu bi ak yeneeni poste yu nekkoon ci dëkk bu sell bi di Touba lu mel ne garage yu daaru ak faneen ci Touba ba tey ci wàllu kaaraange sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke taxawal na génn kuréel gu tudd Safinatul Amaan ci njiitul jarbaatam boobu di sëriñ Mouhamadou Lo moom soxna Mbeen Ngaabu ngir ñuy sàmm nag lii di war may Touba ndax lu ko jiitu kat kii di magam ja Cheikh Abdou Lahad Mbàkke tere woon na ci dëkk bu sell bi lépp luy mbumbaay ak xumbaay ak rumbaay loola itam sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke bi mu toogee wéyal na ko ngir di wax na itam war ma la joo xam ne nii war nañ koo jox ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Xadim loola itam taxoon na mu taxawal daayira bii di Safinatul Amaan ci nekkinam ngir muy sàmm kaaraange lenn ci ñaawteef yi murid yi defante ci seen biir ci Touba wàllu wér-gu-yaram itam mu dolli ko sol ci aw dàllam bu fas yéenee dolli bërëb yi ñuy fajoo ci dëkk bu sell bi di Touba xam ngeen ne bi fi Cheikh Mamadou Fadal di nekk benn poste de santé rek moo fi nekkoon muy bi nekk ci Touba 28 ginnaaw poste de santé boobu bi Cheikh Abdou Lahad Mbàkke toogee xalifa général des mourides lañu tabax hôpital Ndaamaatu ginnaaw Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nag hôpital Ndaamaatu boobu ak poste de santé Touba 28 bi rek ñoom ñoo fi nekkoon xanaa ak ay poste de santé privé bi mu toogee xalifa général des mourides nag ci ndimbalul daayira biñ tudde Matlabul Fawzeyni lañ tabax nag hôpital bi gën a rëy ci Touba muy Matlabul Fawzeyni mu nekk itam ci quartier bi nga xam ne ni moom moo ko gor muy Jannatul Mahwa ci quartier bii di Njaxaay itam Touba nekk itam ci Daaru Xuddoos tabax na fa itam beneen hôpital muy hôpital biñ duppee doomam ja Sëriñ Mbàkke Madina ak yeneeni poste de santé yum tabax ci dëkk bii moom Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ci wàllu ndox itam mu xam ne waajuram wu tedd wa Sëriñ Touba Cheikhul Xadim ci xasida googu mu bindoon ngir di ci aar Touba muy Matlabul Fawzeyni doon na ca ñaan itam lii di ndox Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke dolli lii di forage yi wut na génn kuréel guy sàmm ndox mi mu tudde ko Aynu Rahmati ci ak nekkinam ginnaaw bi lañ soppi tur wi tudde ko Maawu Rahmati mu fopp sëtam bii nga xam ne ni doomam moo ko meññi muy Sëriñ Alioune Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke di Sëriñ Cheikh Alioune jébbal ko wàllu njënd ak njaay muy yaxantu marché yi itam mu dolli ko ba tabax nag marché bi gën a rëy ci Afrique de l'Ouest muy marché bi nekk ci Jannatul Mahwa mu xam ne itam Sëriñ Touba Cheikhul Xadim daana wax ne lépp lu waay di def itam na nga ko def ci jumaam ji ak lii di màggalam gi mu dooleel màggalu Touba ba ñëpp sawar cee ñëw mbooleem tarixa yi nga xam ne ni itam dañoo bokk ak ñoom lislaam bi te nekk ci réew mi ak bitim réew saa bu màggal jotee itam ñu màggal si mu wut nag daayira bu leen di sàmm way màggal si yooyu mu tudde ko Rawdu Rawaayin jumaa ji mu yokk ci atum 1994 fob nag société bu tudd CDE jox ko lii di liggéeyub jumaa ji ngir ñu xolliwaat jumaa ji defaat ci yeneen karo yoo xam ne ni lu jamono ji tàng karo yi boo ci tegee sa tànk day mel ne glace muy liñ tudde woon marbre yi doomam ji di Sëriñ Moustapha Saliou Mbàkke moo jiite woon lii di liggéey bi waaye nag demoon nañ ba mujj gi ak réeroo am ci diggante Sëriñ Moustapha Saliou ak société boobu di CDE ci yoon lañ mujj Sëriñ Moustapha Saliou lim doon topp société bi moo jort na ne daal marbre yim ko jox bokkut ak nag yañ commandé woon muy original bi deuxième façon bi la fi indi loolu itam sukkandiku nañ ci ba lii di wàllu inauguration jumaa ji ci liggéeyub Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke mujjul am kon jumaa ji ci diirub li ko Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke doon yokku ci wàllu marbre yi mujj ñu inauguré jumaa ji ndax coow loolu ginnaaw marbre yooyu Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke laaloon na itam lii di Cheikh Ibrahima Fall bi muy sooroor bu mag bi guddaayu sooroor bi Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke yokku ko fi lampe Fall bi nekk muy fi ñu defoon lampe bu bleu bi loolu itam la yokkoon lu tolloo ñeenti mètre jàpp ñetti mètre ngir lampe bi gën a siggi sooroor bii di Cheikh Ibrahima Fall muy sooroor bu mag bi Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke kon yokku ko waaye fi lampe bi nekk rek la yokk ñeenti mètre guddaayu sooroor bi nag Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke mi ngi ko bàyyi woon ci 86 mètres virgule 82 centimètres kon ba nëga ni 86 mètres boobu virgule 82 centimètres bi moo fi nekk ba nëga ni war may dëkk bi itim ba tey ci kuréel googu Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke defoon ci jumaa ji taxawaloon na fa benn daayira nag buy sàmm war may jumaa ji ñu tudde ko daayira Muqaddimatul Xidma ginnaaw yokkub jumaa yi 1994 boobu te mujjul am lii di immigration ndax coow lu ci amoon Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke itam ci 2005 tàmbaliwaat na beneen yokkub jumaa ji muy fas yéenee karo nag lii di jumaa ji ak yokkaat nag lii di jullikaay bi miirewaat lii di jumaa ji xam ngeen ne jumaa ji bu njëkk amul woon lii di miir bu ko wër fu waay neex ngay jaar dugg ci jumaa ji waaye bi Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke di yokkaat jumaa ji nag ci 2005 lañ ko miire waale kon ci yokk boobu société bu tudd Bawal construction lañ ko joxoon Sëriñ Seexuna
Mbàkke moom soxna maam Faati Mbàkke moom soxna Maymunatu Mbàkke laylatul xadar ak kii di sëriñ Moustapha Mbàkke Fàllilu lañ ko joxoon waaye laataa liggéey bi egg sëriñ Seexuna Mbàkke génn na àdduna sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke génn na àdduna ba tey itam yokk boobu itam mujjul am inauguration liggéey boobu doomam ji di Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke bi mu toogee xalifa la ko eggale borom yërmande ja sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke nekk na ku kii maana ci biir murid yi lu waay wax mu ne bëggul benn murid mere ko lu waay jëfitim mu toog seetaan suñ ko waxee rek mu ne lu dul lislaam awuma ci yàq awuma ci defar ba tax na lu bare bari xew na ci yoon wi waaye ba tey kenn déggul kàddu sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke dem nañ ba ci wàllu politique ñu fab turam def ko ci liste bii di bu PDS ngir di wax ne moom mooy xëccoo dëkk bu sell bii di Touba waaye ba nëga ni rek kàddoom jugul ndax jort na ne su waxee am ñu ko mere bañ gu ko mere googu taxoon na lii di daayira Matlabul Fawzayni ginnaaw buñ fa amee seen coow lu metti loolu bañ duma fi ay nit ngir daayira bi gaañ fi ay nit lu ne itam sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke na tekk heure bu ñu waxee rek mu ne su ngeen waxtaanee ba juboo rek lu ngeen wéyal maa nga ca dem nañ ba sous préfet bi fi newoon di Bafodou Kalo demoon na sax ba tëj kër sëriñ Tuubaa gi nekk ci Daaru Marnaan ngir di wax ne wàllu kaaraange lay sàmm waaye bu fii rek sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke yëkkatiwu ci kàddoom ndax fam nekkoon rek la nekk lu dul lislaam amu ci yàq amu ci defar te lu ko jiitu nag sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dajale woon na mag ñi ci njaareem ngir di leen wax ne nañ ko moytu ci taalibeem yi taalibe yi itam nañ ko moytu ci mbokki boppam yi ndax amul lu dul ñoom ñaar ñooñu kon nag na kenn ku ne moytu sa moroom ca ka ca des loolu itam sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke déggewu ko woon nopp yi tëx ba tax na daana ko jëfe lu murid yi jotee itam mu ne waxtaan leen ba juboo rek ndax su nee diw bàyyil diw kat loola sax mën naa nekk waaye bu ëllëgee nag suñu laajee kooko dana na sëriñ bi moo ma tax a bàyyi te loolu itam est-ce que arrangé na ko baax ki sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke jaajëf borom yërmande ji ba tey yërmande jooju sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke amoon daayira bii ñu tudde Hizbut Tarqiyyah ci atum 1998 amoon nañ fi coow ak lenn ci sëti ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim coow loolu sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke yëkkati woon na ci kàddoom jaarale ko ci taalibeem bii di sëriñ Saalihu Touré ngir mu wax ne daayira boobu jëf jooju mu jëf moom àndu ci te daayira bi bett na ko lool ci déclaration boobu sax demoon nañ ba tas ci daayira bii di Hizbut Tarqiyyah ci coow loolu ñu amoon nag kii di sëriñ Moustapha Mbàkke moom Seex Saalihu Mbàkke ay weer lañ ci teg daayira ba mujj nañ jéggulu ku baax ki sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke mujj na leen jéggal ndax xam ne ne que lépp njaboot gi la te moom mooy yaakaaru njaboot gi jamono ji ndax moom la ñuy xoole Xaadim Rasuul kon ba tey yërmande sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke mën nañ koo xam ci loolu mu yërmande googu mu amoon ci murid yi daana ko jëfe ci kaw murid yi ba tax na bu ëllëgee ku sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke yayool yay la ndax liggéey loo na murid yi ci côté bu ne mu gor nag lii di Xelkom ci atum 1991 bépp murid bu doon wax ne bu ma fi fekkoon sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bu ma liggéeyloo ma liggéey mu liggéeyloo la ngir bëgg rek murid yi jariñu ci atum 1991 boobu Xelkom jim njëkk a woote ginnaaw bu murid yi demee ba dikk sant na leen gërëm leen lool di leen wax ne passif biñ am ci tool yi de moom jaaxal na ko lool waaye nag na murid yi góorlu ndax kat xam na ne moom moo leen doon liggéeyloo waaye nawet bi sax jot na nañ jéem a dem nag ci seen tool yi bopp yi bay ko ndax kat loolu rek moom mooy ndigal li sant na leen nag ba fu sant yem ñu teewlu kàddu yi sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke yëkkati woon ci atum 1991 bi mu njëkkee yebal murid yi Xelkom ngir ñu dem gori la nga xam ne ni moom mooy tool ya. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi bokk ci yëpp di leen siyaare di leen baalu àq tey bàyyi àq maa ngi bokk siyaare bi ngir yëpp di leen sant yoon gone xanaa gone tey ak démb leen sant ma ci liggéey bi ñu leen doon liggéeyloo ci àll bay ci Xelkom war koo gor war koo setal waaye bu ñu ngi si bu war koy waa ngi nii liggéey bi dafa ëpp liggéey menn at setal bi ëpp na menn at bàyyi ko it ëpp na menn at mu ci def nag ren doy naa def ñu gën a métti gën a jafe lépp def na mu ci des nag mën a fexe ba seetali ji lu ma sa liggéey bu soobee yàlla def na ñu dem ci seen tool yi bopp yi ndax seen tool bopp yi wuti ak sama tool bi si man dara kon nag bu ñu ko gànkoor ñu dem nag dem ci seen tool yi bopp yi bu ñu fekkee ñu soog a àggale li ci def maa ngi leen di sant bu baax a baax cant goo xam ne am na fu mu doy waaye amul fu mu yem moo xam ne jëf ji ni mu réy waaye parce que ñu ci ànd ak yii gi soobarewoo gi maanaam ku ne la nga def wàcc na ay warax ñu wàcc loolu matal li ñu liggéeyee ñu parce que boobu xel nag amul payam kenn amul kenn waaye yàlla mi tax ñu di ko def nag ñu ñaan ci barke suñu Tuubaa mu fay leen lu kaw seen njort defal lu kaw seen bëgg yàgg na koo defal te di ko gën a man ku ne yooyu ko dañu dellu ci seen mbayu bopp yi ñu di sant bu baax a baax kon kàddu yooyu la sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke yëkkati woon ci atum 1991 muy bi mu njëkkee soññee lii di Xelkom ca la mottali kàddu yi nag ma ngay sant bu baax a baax lii di nguurug Sénégal nee na suuf soos kat bu ci jotee ñoom ñoo tax mu jot ci kon nag mi ngi leen di sant ci cofeel géeg bëgg googu nguurug Sénégal am yéene jox ko suuf si ci at mi ko jiitu di atum 1990 ci la sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke toog
xalifa ci ñeenti weer yu jiitu ak xilaafaam ci juróomeelu weer ba nag ci la njëkk a organiser màggalu Tuuba muy 18 safar mu tombé woon ak fukki fan ci mois de septembre nekkoon altine ci atum 1990 ca cérémonie officielle u màggal googu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke ginnaaw bu mu saafonteeg murid di ñaanal leen ma ngi leen di delloo ci suñ borom di leen xamal ne suñ borom tabaaraka wa taala képp ku ko fàtte ku ne yërmande gim am ci jaamam moom moo tax te suñ borom tabaaraka wa taala képp kum fàttali du too tal lu dul moom mi ngi ñaan suñ borom nag yërmande ak njéggalam di ko ñaan na xéewal yim am mu sotti ko ci askan wi ma ngi koy ñaan itam ak jaamu yàlla gu ñu nangu ay xéewal itam na ko sotti ci askan wi mbooleem jullit yi lépp nag ma ngi ko ñaan ci daraje xasida googu muy waaj a jàng muy rabbi bi maa yasron kon ñu teewlu kàddu yi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke njëkk a yëkkati ci màggalu Touba di cérémonie officielle di màggal gi mu njëkk a organiser ci xilaafaam. yàlla ku ko fàtte rek. te yàlla ku ko fàtte rek. yërmaane ma tax. yërmaane ma tax. ku mu fàttali du tal lu may moom. ndax ku mu fàttali du too tal lu dul moom. di ko ñaan yërmandeem ak njëggalam. di ko ñaan yërmandeem ak njëggalam. di ko ñaan xéewal yi ñu daj ñun ñëpp ñun jaam ñëpp. di ko ñaan xéewal yi ñu daj ñun jaam ñëpp. ak jaamu yàlla. ak jaamu yàlla. yàlla na yàlla xéewal. yàlla na yàlla xéewal. yàlla na dimbale. yàlla na dimbale. yàlla na jëriñ. yàlla na jëriñ. ndimbal loolu matale ñun ñëpp. ndimbal lu nu matale ñun ñëpp. ci barke xasida Sëñ Tuubaa ji may jàng. ci barke xasida Sëñ Tuubaa ji may jàng. rabbi bi maa yasarul azana qad fajaa bijaahi afdali man lillahi qad lajaa di rabbin karimi la sharika lahu sadri al yawma nuran saati'an malaa muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi isbihi kulli bihi qaraa ad'u ilahi allati amat mawaahibuhu li jumlati al-khalqi ma yaxtaaru man baraa أشهده جل أعظاما وكرمني تكريما هادئ وكل من لغا بريئا رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يثني عن الشر من قرآنه قرأ خذ أمة المسرى عن كل مفسدة وترحم الخلق يا من جدهم بدأ يا مالك الملك يا من جل عن خوله ارحم جميع الورى ارحم جميع الورى هاديا ردى يا مالك الملك يا من جل عن خوله ارحم جميع الورى يا هاديا ردى رحمة ما قدرناه القلب من ضرر جاء أبدا من لله قد راجع سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. xasida googu nag di rabbi bi maa yasrawu bi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke di doog a toog xalifa général des mourides xasida googu itam bokkoon na ci xasida gi ko doon dimbali ci ab liggéeyam ñii di mool ay xasida rawatina ñu koy wecceeku duñ ma ne mukk Abdourahmane juum na ndax kat ci xilaaf ak Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke xasida gi bokk na ci li ëppoon luñ daa wecceeku ci askan wi ndax moo daa jàppale Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke ci xilaafaam Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke itam daana ko jàng lu bare bari ci nekkinam kon jërëjëf Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke ba tey ci kàdduy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke am na bis ci njaareem ginnaaw bu mu fa demoon ci am ngan daayira bii di Hizbu Tarxiya ñëwoon def ci ab ziyaar ci moom bisub keroog ginnaaw bu daayira Hizbu Tarxiya jàngee lii di xasida yi ba noppi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke ñaanal na leen di leen wax ne kat passif boobu ñu àndal ci njàngum xasida yi moom yéem na ko mi ngi ñaan nag ñu daje ceeg taw féexi ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ak yërmandey suñ borom doon na leen fàttali waaleen nag ne am na benn bis benn waay ñëw ci moom di ko wax ne jàngkati xasida yi de dañuy yàq rek lii di njàngum xasida yi ndax mooy bi kat rawatina ci fu leen neex lañ koy tàmbalee ci am njàng Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke nee nag bisub kero ma ngay wax waaja di ko wax ne lii di xasida yi Serigne Touba Cheikhul Khadim de fépp fuñ koy jànge kenn du fa yàqoo ma ngay wax ne Serigne Touba Cheikhul Khadim mas na wax ne bu fekkoon na xasida yi de ak njanaaw la muy am picc la jàngkat yi ñoom ñooy laaf yi ñiy déglu nag ñoom ñooy dunq yi kon nag képp kuy jàng xasida doo nekk fu ñuy yàqoo kon jàngkatu xasida yi nag war nañoo góorlu ci kàddu yooyu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke yëkkati woon ngir jagleel leen ko ñu teewlu kàddu yi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke yëkkati woon ci njaareem ci bisub samedi fukki fan ak juróom ñett ci mois de octobre ci atum 1997 am ko ne man daal bi xasida yi dañ koy yàq ci réew mi rek mooy dañ koy yàq rek ngeen ko yàq rek mooy fu ñu koy yàqee te du fa yàqoo wax na ni ne xasida yi bu dee ñanaaw jàngkat yi ñooy laa fi déglu ko di ñooy dong ya yéen ñi ñëpp la yàlla nañ ci fekk ak léegi Sëñ Tuubaa bi ñeen ne di seq koog noonu gërëm leen ci lool jërëjëf la ñaan ndimbal fekk leen ngeen bëgg àgg jëf yooyu jëriñ ci ñaag yéen ñi ngi ko àndal yëpp yërmande jooju moo amoon ci mbooleem jullit yi rawatina murid yim séexal Serigne Touba Cheikhul Khadim ay magam itam noonu la leen bëggee woon te ay magam itam noonu lañ ko bëggee woon ak lii di ay rakkam ba tax na ay turandoo am na ko ci ëttub njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim bi ndax Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke tudde na ko doom muy Serigne Saliou Mbacke ambassadeur doomu Cheikh Mamadou Moustapha la Serigne Touba
Cheikh Saliou Mbàkke la ko tudde Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Mbàkke tudde na ko doom Cheikh Souhaïbou Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Murtada Mbàkke tudde na ko doom mag ñi toppoon sëriñ Touba Cheikhul Khadim ñi ci bari itam tudde nañ doom kii di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ngiruk jikkoom taalibe yi itam kenn demul ñu des ndax Saliou yu góor yi ak Saliou yu jigéen yi bari na lool ci askan wi ngir bëgg guñ bëggoon ak cofeel gu ñu amoon ci ki leen yërëmoon di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke yërmande jooju mu amoon ci yoon wi noonu itam ni leen daan nemmeekoo moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ngay taalibe wala ngay kilifa néew na lool nga ziyaare ko ba dem te sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke dolliwu la wala mu xamal la loo xamul woon kilifa yu baree bare itam ziyaare nañ ko ba dem mu ne leen bu leen fii géej ndax dama leen di bége ku daan nemmeeku ni yoon wi doxe la moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke nemmeeku googu mu daan nemmeeku ni yoon wi doxe laata muy toog xalifa général des mourides dem na itam ci réew mii di Gambie ak Côte d'Ivoire ngir saytu taalibe ya fa nekk yërmande jooju mu amoon ci askan wi rawatina ci taalibe yi muriti sëriñ Touba Cheikhul Khadim yiñ ko dénk ci atum 2005 lii di commune rurale bu Touba ñëwoon na doon ko ziyaare si ngir di ko wan si nag liggéey bi ñu tàmbali ginnaaw bu sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke rafetloo ñëw googu commune rurale bu Touba ñëw ci moom mu ngi leen doon xamal ne lii ñuy liggéey de moom moo leen koy liggéeyloo moom nag moo waroon a waru fasam dugg kër yi kër gu ne mu wax leen lam war a def ci dëkk bi waaye comme am nañu ko defal nag sant la nuyoo nag la leen def bu sedd xolam ndax ginnaaw bu mu leen nuyoo asalaamualeykum ba noppi mi ngi leen di béggee la wax ndax sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ku daa wax baat boobu la muy maa ngi leen di béggee ginnaaw bu mu béggee murid yi ba noppi nag mi ngi wax sax lii di commune rurale bu Touba ne fan yi paase sax am nañu ñëw ci moom di ko jàmbat ne dëkk bi daal bari na ay ñaawteef wala yenn ci ay ñàkk worma yuñ fi def yoo xam ne méngoo wut ak dëkk bi sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ma ngay wax keroog ci yërmande gum am ci murid yi ngir bañ benn murid mer muy wax ne de dëkk bii di Touba di képp ku fi yeewoo jox nga ko worma mën naam la ngay def mu nekk lu ñàkk worma dëkk bi sa ñàkk xam rek la waaye bis boo ko xamoon danga ko ba muy xamle nag ña doon wax ñooñu fekk si na leen ci wax je bisub keroog moom mi ngi wax ne lépp lu wër corniche bi nañ ko fi bàyyi ndax Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ku ko fonkoon la te aar ko Cheikh Mamadou Fadal naka noonu Cheikh Abdoul Ahad ba ci Cheikh Abdou Khadir Mbàkke moom itam bi mu ñëwee loola rek lay wéyal muy ndigalul magam yooyu nee na nag Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke sax waxoon na ne képp koo xam ne nii daal da ngay def ay rumbaay ak i mbumbaay ngal la waay ba fi li wër biir corniche bi da nga dem ba ci arrondissement Ndaam nga organiser fa saw xew moom itam loola rek lay feddali nee na nag kàddu yi mu yëkkati woon am na nag ñeneen ñu ko dégge woon baneen waxeen bu bokkut ak moom bi mu koy waxee waaye lii rek la ci jublu woon ngir ñu wormaal ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Khadim sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ma ngi cay dolli nag di wax ne am na ñoo xam ne nañ dégge wax ji moom wute naag lool lam bëggoon a wax ñenn ñi nag dañoo jort ne moom daa tere lu kenn daawul tere waaye muy wax ne moom lim fiy tere rek dafa fekkoon ñu di ko fi daa tere moom du xatal kenn du bundu xatal kenn nee na ànd naag ñëpp ngir jëmmi sëriñ Touba ji waaye daal bu kenn jort ne dalay bundu xataal wala dalay fitnaal ma ngay wax ne am na bis sëriñ Touba Cheikhul Khadim di wax ne fat-fat de tàggaliwut ak mbaam ak i noppam nee na loolu moom wax ju yàqu la ju olof njaay daa wax waaye mbaam jéemuta dindi nopp ya li ci biir nopp ya te dugg ca te dëkku ca la bëgg a génne loolu moo tax muy fat-fati muy xamal murid yi nag ne li muy tere léeg-léeg loolu rek moo waral yenn kàddu yi waaye ñu xam ne maanaam jubluwu ko ci kon loolu dafa bokkul ci yoon wi wala dafa bokkul ci santaane suñu boroom moo tax rek mu bëgg murid yi ba ko loolu rek la jublu woon ci kàddu yi fat-fat tàggaliwut mbaam ak i noppam mu indi na kàddu yi sëriñ Touba yëkkati woon ngir jagleel ko ñenn ci mag ñum doon waxtaanal nee na lim fiy tere rek dafa fekkoon ñu di ko fi tere jaajëf boroom yërmande ji ñu teewlu kàddu yim yëkkati woon keroog. ñu ngi leen di nuyu bu baax. di leen bëgge bu baax itam. te di leen sant bu baax itam. nee na am na sax lu mu waxoon. loo xam ne lu ma doon soññi boobu. nee na booba da doon soññee rek. ñu bàyyi di ma ko tawat ne dafa am ci dëkk bi. nee na booba ñu bari dañ ko doon tawat di dafa am ci dëkk bi. léegi ñi ko wax yéen wuñ ko dëkk bi. te ña ko doon wax it la ñu gis yëllale wuñ ko dëkk bi. li waaye def. ñëw da nga koo xamul wala sa xel cee di moom maa da nga ko fàtte. amul kenn ku muy fa jiw. waaw nag xam na ne lépp lu waaye def ci dëkk bi dafa fekk sam xel ci demut wala da nga koo xamut. waaye kenn ku jublu def lu yëllawut ak dëkk bi amul. wax ma dama fekkee dégg wax ji. nee na mu fekk leen ca ak wax ji. maa ngi bëgg rek. li ñu tuddee corniche bi. ñu koy góor kenn def. bu kenn def ndaje mu ngi jàng wax dëgg. ca bu jiitu nee na woon. lii nga xamante ni maanaam muy corniche bi wër. kenn bu mu ci def lu dul jàngum xasida. loolu itam ñëpp déggoon na ko. te nee na loolu ñëpp déggoon nañu ko. waaw moo fi aar ñoo fi jikkoon ñëpp aaroon nañ ko ñoo fi jiitu woon. waaw ñi ko fi jiitu woon ñëpp aaroon nañ li corniche bi wër jumaa ji.
sañ ci boobu mu fi tegoon mu fi fekke woon foofee ñu daa wax ndaam mooy dajewukaay bi. sëñ Fallou dafa waxoon ne lépp lu ñuy daje nañ ko daje foofu ci arrondissement Ndaam. am na sëñ Abdoulaye daa wax. sëñ Abdoulaye loolu la waxoon. loolu rek laa doon wax. nee na loolu rek la doon wax. jërëjëf. lu daj murid yëpp. lu daj murid yëpp. mu ko du ma ko santaane ci waxtu ko war a waxee. Tuubaa gi laa jubloon. lu daj murid yëpp moom mënu koo santaane ci lu dul waxtoom ko war a waxee waaye lii mu doon wax nag Tuubaa gi la ci jubloon. te weesuwu doon loolu. war maa Sëriñ Tuubaa rek. am na ñu ko ay dégg-dégg. lu mu dégg lu ma fekk ñu jàpp ne sama caan bi moom jigéen. wala ma tey day luñ deewul tere. nee na nag am na ñoo xamante ni maanaam na ñuy déggee wax ji dafa mel ni bokkut ak noona ndax dafa mel ni maanaam dañoo jàpp ni dafa am lu muy tere lu mu daawul tere wala mu am lu mu digle lu mu daawul digle. te loolu amu ci. te loolu amu ci. Sëñ Tuubaa waxoon. la Sëñ Tuubaa waxoon rek. nii dafa wax ne. wolof dañoo wax ne mbaam fot dañoo wax ne. fot ba dox tàggal bi mbaam ak nopp yi. dafa am loolu. waaw nee na wolof dafa wax ni maanaam fot tàggaliwul mbaam ak nopp ya. mu ne loolu wax ju yàqu la. waaye nee na loolu wax ju yàqu la. fot jamuy def. tàggu nopp yi taxul. bëgg a tàggoo ko noppam taxul. la ne ci nopp yi te dëkku ca. la ne ca nopp yi te dëkku ca. looloo ko tax di fat. loolu waxi Sëñ Tuubaa la. waaw moo tax muy wax lu ca jëm. jërëjëf. te mu dara day wax ne xatal taalibe yi wala xatal julli yi. wala xatal addina bi. nee na terewul dara loo xam ne day xatal taalibe yi mbaa muy xatal jullit yi mbaa muy xatal addina bi. yërmande jooju Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke amoon ci jullit yi ak taalibe yi ba di ko doxal ak di ko wane saa su ne ci ay kàddoom ndax balaa kàddoom a jeex rongoo ñoom tuur ngir bëgg gum bëgg murid yi ma ngay wii ca wax jooju di wax ne am na benn bis mu dajale lii di sëtam yi ak doomam yi jiital bi ko Sëriñ Tuubaa jiital ci kaw murid yi loola daal da ko fas yéenee ànd ak doomam yooyu ak sëtam yi mu leen di xamal ne jiital googu ñu ko jiital dafa fas yéenee ànd ak ñoom bis bu leen jiitoo nag taxaw xaar leen bis buñ ko jiitoo itam mu fas yéenee daw dab leen bu demee ba gisu leen itam dana taxaw xaar leen bañ ñëw waaye fas yéenee wuta dem menn moom dong nag ngir ba ñim séqal Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ñu teewlu kàddu yi Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke yëkkati te kàddu yi keroog ba mu koy yëkkati laata kàddoom di daanu rongoñam tuuru na. la ma waxoon sama doom yi sama sët yi. nee na la mu waxoon doomam yëg sëtam yi. ni leen. li ma Sëñ Tuubaa jiital ci yéen. li ma Sëñ Tuubaa jiital ci yéen. dama koy ànd ak yéen. dama koy ànd ak yéen rek. ci kaw. ci kaw. ñi jiite moo ma jiital. ci kaw jiital gi mu ko jiital. ngeen topp ma. ngeen topp ma. ma jiitoo dama leen di jeex rek. bu ma jiitoo. dama leen di jeex rek. di leen geesu rek. bu ma leen séenul taxaw nekk leen. bu ma leen séenu it di taxaw nag leen rek. mu gisuma leen mu dëpp daje yéen. bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen. waaye dama leen di jiital topp ci yéen. waaye. kon bu ma dajee ba jot leen damay dëpp. bu ngeen dëppee damay topp ci yéen. waaye bu ngeen dëppee damay wàññi ko topp ci yéen rek. waaye duñ tàggoo. waaye duñ tàggoo mukk. loolu nag lu yàq waaye damay mu jiitoo. daal lay yàq diine maa mu yàq taay maa mu yàq addina. du ma ko def. waaye man de bu ngeen ma jiitalee dara lu yàq diine mbaa mu yàq taalibe mbaa mu yàq addina du ma ko def mukk. waaye may doxit nag ma leen di jeex. waaye bu may doxit di leen geesu rek. bu ma leen gisut it nag leen rek. bu ma séenoo seen gisuma leen ma wàññi ko wut si leen. bu ngeen moo fekkee ngeen dem nag dama leen di jiital topp ci yéen. waaye duñ tàggoo mukk. lépp ñun ñii ñëpp nag tàbbi nañu ci biir loolu. nee na du fekk lu yàlla yaatal mu xatal ko. nee na dara lu yàq àddina wala diine du ko def. du jóge ci moom mukk. ànd naa ñëpp. kon jërëjëf bàyyi soxna waalo ba tey ci kàddu yi Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke yii kàddu nag la mujjee yëkkati ci ab discours bu mu def jagleel ko mbooleem muritu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim yi nga xam ne ni dénkoon nañ ko ci atum 2007 la ko def ci bisub korite bi mujj ci ak xilaafaam mi ngi dëppoo woon ak benn fanu korite ci atum 1428 ci gàddaay gi
dëppoo woon ak muy 13 octobre 2007 sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ci déclaration bi mujjee def ginnaaw bu mu nuyoo ci assalaamu aleykum nee na mi ngi nuyu moroomu jaamam yi muy ñim bokkat lislaam bi di nuyu itam mbokki taalibey boppam yi muy ñim séqal xaadimu rasuul ma ngay wax ne mi ngi fàttali boppam di fàttali moroomu jaamam yi muy ñim séqal lislaam bi ak mbokki taalibeem yi muy ñim séqal xaadimu rasuul ci li ñu fi indi muy jaamu suñu boroom nee na moom mi ngi tuub di tuubaale mbooleem mbokki taalibeem yi di ñaan itam ci xéewalu suñu boroom yi mu ne suñu boroom da ko fee def ngir jagleel ko mbooleem jaamam yépp amu ci xajj ak seen moom kay li muy sàkku mooy ñu laaj ko buñ ko laajee mu joxe ko kon nag amul benn jaamu suñ boroom bu gën a foor laaj ko ci xéewalam yi mu jox ñu ko nee na xéewal yooyu nag mi ngi koy laaj suñ boroom di ko laajaale nag mbooleem mbokki taalibe mi tey wax taalibe yi na ñu gën a farlu nag ci jaamu suñu boroom ak fonk nag sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax kat loolu dong nag la ñu fi suñ boroom wàccee ngir ñu jaamu ko mu ne nag ñu xam ne nii jamono ji jamonoy asakay mbay la muy bay mi noppi na nag nañ génne lii di asaka bi te itam na ñu gën a farlu nag ci fonk suñ boroom ngir fonk nag julli juróomi dem màkka ci ku ko man loolu itam mi ngi koy fàttali murid yi ngir ñu def ko mu ne nag ñu jégglu waat suñ boroom bu baax a baax jégglu itam nag suñ moroom yi muy àq yi ñuy séqante ñun ci suñu biir kenn ku ne nag la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom kenn ku ne nag la nga bëgg a jëflanteeg sa bopp nga tàmbalikoo jëflanteeg sa moroom ku ko def nag jàmm rek moo ciy njëkk moo ciy mujj sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke mi ngi wax ne mi ngi jégglu nag bépp ñaaw téef boo xam ne ni nit da koy def ngir topp bakkanam mu ne nag juru tudd benn ñaaw téef ndax kat suñ boroom bu fekkee day tudd say ñaaw téef moom dalaa bëgg a jéggal waaye bu fekkee ne sa moroomub jaam kese la nag buy tudd say ñaaw téef dalaa bëgg a weer kon nag jërut nag ñuy tudd ay ñaaw téef béppum ñaaw téef boo xam ne daal topp nafsu dong la nañ ko jéem a bàyyi te suñ boroom jéggal ñu ko kon yii kàddu la tàggutoog murid yi ci korite gi mujjee fekkee biñ ci tegee ñaari weer yu teg ay fan la génn àdduna moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ci juróom-ñeent fukki atam ak ñaar ñu teewlu kàddu yi mujjee yëkkati ci discours am jagleel ko murid yi ak taalibe yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi nuyu sama mbooloo jaam yëpp ñu bokk ci biir yi maa ngi nuyu sama mbooloo taalibe yëpp taalibe yi murid yi maa ngi fàttali sama bopp di fàttali sama mbooloo jaam yi di fàttali sama mbokki taalibe yi li ñu fi andi li ñu fi bàyyi yàlla sama borom ñu fi yonent bi maa ngi tuublee sama mbooloo jaam yëpp maa ngi sàkku ndimbal yàlla ak xéwal yàlla yi da ko def ngir maa ngi ko jaam yëpp amul soxla tab bi jeexee te bëgg ko laaj yaa ngi fi ko jaay lu gën a kawe laaj ko koy laaj xëy ak sant ko waa ko jur nu sant ko jaamu ko ak nu sant ko maa ngi sant ko jaam yëpp ay fàttali nag moom boo yàlla sama borom di ko jéglu yàlla sama borom xewale yi nga xam ne moo ko jaagee ba digg ko laaj tam bu dul jeexee te bëgg ko laaj mu koy laaj mu ceeg ñeneen ak yokk dimbali suñu diine lislaam ji fekk na ceeg ndimbal maa ngi fàttali waxtu yi maa ngi ciy fàttali asaka yi may ci waxtu yi la ñëpp ko yoon jëme moom saa ci xaay leen foqaay wala masaak ami ne aliha war moo defati xurub loolu xaay ma xaay ma fi ñëpp sama koy fàttali def na bu baax a baax nag parce que benn pànk góorgóor la ci islam ak yi ma ko faral di juróom aj ko man ñu ngi koy jéggi yu baax ne jéggi leen di sunu borom jéggi sunu borom te jéggi di sunu biir borom su ko ne da ngay yéer sa bopp nga yéer ko sa borom la nga bëgg ko jëfante yow nga tàmbalee ko sa bopp te ku ne nga gën a seet la yey nga gën koo seet la nga yeewoo fan ata bi nafsikal aadaaba taaliban bihi asaaba nga gën a seet la war gën koo seet la war ci yow mooy waxtu yi nga xam ne itam moom yóbbu naf si yëpp moo koy fàttali ci la tudd ay waaye sa morom bu gis sa yëpp dara bëgg a weer sa borom ak bu gis sa yëpp dana ko bëgg a jégal kon nag borom moom dana seet suñu ay bopp rek yëpp yëgul suñu borom ñaan kon yooyu kàddu la sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke mujjee yëkkati ci nekkinam wala ci déclaration boo xam ne nii soxal na boole murid yi ba tey ci liggéeyub sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke lii di camp sapeur pompier bu Touba ci xilaafaam la fi ñëwee lii di service d'hygiène bu Touba itam ci xilaafaam la fi ñëwee ñaari hôpital ginnaaw bu ndaamaato itam ci xilaafaam la amee muy hôpital Matlaboul Fawzeyni ak hôpital bi nga xam ne nii moom mooy hôpital bi ñu duppee sëriñ Mbacke Madina lii di kër sëriñ Touba itam bàyyi na ko ci ñaar fukki kër ak juróom-ñett morgue bu Touba itam ci
xilaafaam la ñëwee sëriñ Habibu Mbàkke imaam itam moo ko defoon imaamu jumaay Tuubaa bi fi sëriñ Habibu Mbàkke bàyyi ko ci atum 1993 itam sëriñ Maamun Buso itam moo ko def imaamu Tuubaa lii di police bu jannatul maxwaa itam ci xilaafaam la fi ñëwee bi ñuy dëddu bàyyi nañu fukki milliards ak benn ngir yeesalaat Tuubaa moo xam ci côté bu ne lamp godronge ngir murid yi man di jaabande ci dëkk bi saa bu leen neexee te duñu am benn jafe-jafe ka yërëmoon murid yi yërmande sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke eggoon na ci itam alxamis ju jot wala ajjuma ju jot mu wàcc lu lii di ay kaamil ci lii di jàkka yi ak jumaa yi boole koog nag di sarxelu ngir benn murid wala benn jullit bañ a am benn jafe-jafe ci àddunaam kiñ doon wooye boroom ndokkaa boroom mbuur boroom xelkom ak boroom jannatul maxwa sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke lu kenn mustaxalaat ci moom mujj am muy dëdduñu ki mujjoon ci doomu sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim yi ci bis bu mu waxoon na buñ xëyee nañ jàng lii di alxuraanul karim ñépp xëy yeewu yëg na ku baax ki sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke dëdd nañu biig ci guddi mi ngi génn àdduna bisub alxamis fukki fan ak juróom ñaar ci weer wii di weeru tabaski ci atum 1428 ci gàddaay gi alxamis fukki fan ak juróom ñaar ci weer wii di weeru tabaski ci atum 1428 ci gàddaay gi dëppook muy jeudi 27 décembre 2007 jeudi 27 décembre 2007 bi set di ajjuma 28 décembre 2007 ñépp yëg ne sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke dem na sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke moo ko taxaw moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam ci penku jumaa ji doomu soxna Fat Jaxate ak sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci juróom-ñeen fukki atam ak ñaar lañu dëddoo ki desoon ci doomu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim yi ki mujjoon ci njabootu ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim boroom yërmande ji ka sëriñ Muhammadu Jóob Dagana wutali woon lii di aw tur ci njaareem ay xalifaam nag nii la tëddee ci le 28 décembre 2007 ba nëg ni kam duppee waajuróomam wa di sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ko wuutu muy sëriñ Cheikh moom sëriñ Saaliwu Mbàkke ñu koy ñaanal suñ boroom guddal aw fanam te yàggal taxawaayam ci njabootu sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke te ba fi ay rakkam moo xam yu góor yi ak yu jigéen yi te ndonal sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke itam yàlla na yàgg ci seen loxo ak barke ba sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke lii ñu tuddee ak màggal amagul nag bis buñ koy fàttaliku ci lii di ak njabootam waaye nag am na ay bis yoo xam ne taalibe yi ak soppe yi ñoo ko jagleel muy liñ tudde sant sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke yi ñuy ñaan ci doomu soxna Faat Jaxate ba ak ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ki amoon yërmande ci taalibe yi yàlla na ko suñ boroom fay te yokk ay leeram te wanale koog waajuróom wa Xaadim Rasuul amiin